koo xam ne mën na nekk fii lor nit te kenn du gis muy organaay kenn du gis bu jóg taxaw tiir ko jëfandiku ci moom lu dul lépp di gaañ seen ay lu ko war a def pen mais xanaa bu ngeen jàngee chéré l'islam waxte la nga teel jigéen wala ko fi dund wala ko fi teel wala fekk baani wala fi woo ko tuddee woon dañu ñëwee dañu suñu fu mu jógee ñu ne chaari yu dënnu ci dënnu boobu la dem jógee am nga xam ne noonu lañ ko chaari yu boobu mooy tekki lan kuy naan deret jooju rek chaari yu dënnu boobu nag li nga xam ne noonu la xeeti njabar yi suñu borom dingaale ci jëmmi doomu aadama ni ñu tasaaroo ni ñu bàyyee chaari yu tamit ëmb leen ci tur tegtal ne am na mu ne mu joxe ci tegtal boo xam ne nee na ci biir sàngam la njëkk a gisee ñu wax bëgg gën a mu ne lu mel ne li nga xam ne moom la ñuy dee boo xam ne dañ koy yore ci extension ni muy tege ci kii ci perte yi lu mel ne moo koy ñëw am kenn ku ne am na ñu ne ko lu ci sa tegtal mu ne ma jël jëmm dañuy xaar ay mbokkam di xaar ñu ne ko loolu nag Iblis daf ko mën mu ne Iblis kay mën na ko waaye danaa weesoo borom foofu ñu ne léegi gannaaw état bi kii amul moom ndax amul moom da nga bëgg a woote ne xam nga lépp te suñu borom nee na waaye tamit maa la amee moom kon yow alxuraan ngay dina di nga wax bu amul it yow xam amul ci xam-xam nga wax rek waaye am na day tegtal ci ne amul bu ne dina am na fan nañ seet tegtal yi ñu tegtaloo ndax li mu gën a jaaxal ci loolu moo di nit koo xam ne mën na nekk fii lor nit te kenn du gis muy organaay kenn du gis bu jóg taxaw tiir ko jëfandiku ci moom lu dul lépp di gaañ seen ay lu ko war a def pen mais xanaa bu ngeen jàngee chéré l'islam da ngeen gis bët yoo xam ne si moom dafa def tooke ci bëccëg ak borom lay yoo xam ne si moom dafa def tooke ci seen yaay ak borom xol yoo xam ne si moom dafa def tooke ci seen xol ñu indi ay gis yoo xam ne si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu waay boo xam ne doon sangu ñu romb ko di tàggat matériel bu si mën a gis bu jënd daan am soo waa ji moom bu nekk la daal di gën a dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana kan ngeen ñaaw njort ñu ngi diw dara mën na ko wax ne yéen lay moo ñu woo bu ñëwee nga lax ñu raxas doxtaan yi raxas ci baaraani kaat yi ñu sotti ko waaye bu rek ñu jóg mel na day def bu ngeen dalee fekk ko islam bu ngeen dalee risaala rek risaala dina am si ak xeewaan yi da ngay gis ku bëgg jàpp wala ko la leen jàpp li ñu koy jënd di ko sotti ñu ne noonu ma nekk loolu léegi moom la ñu soxla sama santaane bu ngeen jàppee di wax gis bi ci tubaab bind muy jël ñaari fay ci istihad doon fi manzilihi iqaba mu ne waaye li nga xam ne day lore ci ay bëtam ba loolu ba wér ñu xam ne bu ñu muy lore yor ñu tëj ko ci këram dootu génn yor ko yu mel ñu doon dañ koy tëj fi manzilihi ay istihad lan mooy problème bi leen jiw moom la ndax li tax lépp lu ma wax bu ne jiw moom la Iblis ma nga def lool bu fekkente ne beneen waaye daf ma jëloon ma doxe ci ñan ko Iblis mën nga xam démb ne dana la dal mu fexe ba sa digganteeg waale yi nga xam ne noonu lay dawee ci biir deret ci nit ànd ak yaram nit ànd ak deretam daal di seen waale yi ci mu woo la sama bopp bi di métti fekk Iblis moo xamal ne sama bopp bi dana métti wala mu xam ne bis sàngam ëllëg nangam dana la mel te danga wax danga jël jiw mu soppaliku ci gën diw moomale feeñu la wala mu laal la dañoo am métti bu ca suba saa nga xëy daje foofu lan la nga jëntoon naa ko dafa jël ñoom boo leen jël rek soo yemoo dañuy ñëw ñu gis ne itam ci jamono mag ñi lu kenn mënul woon rek ci ay expérience lu jiw lu téeméer ñu bari bari yoo xam ne dañuy wax tawaat xam ne bu ko alayhi salaam ñu xam ne sax na lu wér am na ci tawaat
ci ay technique yoo xam ne tubaab yu am ci réew mi la bu jiitu jamono yi ñëw tubaab yi waaye gis nañ tam bari na ci loo xam ne dañ ciy toll te loolu moo di jaam yi nga xam ne dañ ko jënd kenn xamul fu mu bokk kenn waa amul ku koy ku ko mën a défendre rek bu ñu ko tànnee itam te am mbokk yu jóg sax jënd te tey nit xool nit bu ñu jënd ko lay ah ci bis ma ne naan di wax bu jënd leen ànd bi ñu lay ko mais dama ci kii bi wax ci bi dañ ne ko ci bis mel lan la ñu teg ndaal ndox bu ñu daal ci saw wala wax nit ki naan ci am feebar amuñu docteur yu bëri yi mën a xam ne loolu la ñu ne ñu la naanee wala jël ko may ndox mu war a feebar dañ ko diw lekk sa ñam dana teg feebar ba ñu bu sottee ñu ko doon wax ñu ne diw de dafa nekkoon kër diw rek ba ca waxee dee dara wóoru si ñu ne waaw kon nag kon li ñuy wax jàpp moom kon bu njëkkee taw la jàpp di amee ñu ne lan mooy jàpp mu ne mooy xam ne day wax rek maanaam dañ ko amoon jiw maa ko lekk maa ngi naan ñu ne nit ki bu ñu ko waxee loolu moom xam ne dañ koy fay xel ci yooyu rek lay nekk bu doxee loolu lay wax ci wax mu def ay coow yoo xam ne ci mbiru njëkk bari na lool li tax nag ñu dem ba xam ne ñu koy def mooy national occidental ci tubaab yi ñëwee tourné ci médecine xew-xew yu bari ne li njëkk lii rek la woon te muy dëgg ñu daal di wàññi ragal gi wàññi ngëm gi waaye muy loo xam ne neexul ndax expérience yu bari yi nga xam ne mag ñi teg nañ ko ci li nga xam ne yu ak borom yi gis yoo xam ne xam nañ ko bu ñu sukkandikoo ci jabar yi ndax jabar yi waxuñ ci Iblis rek nekk nañu xista du siis ak Balaam nga xam ne dafa demoon ci àll bi jaamu yàlla rek nekk ci aw dëkk ci dëkk nga xam ne dafa toog ci suuf foofu lay dëkk Iblis bu di ko yàqal mu daal di fekk benn jàng mu daal di koy faat def def loo ko garab bu ne muy def ko Iblis di yokk rek ndox gi ba benn bis mu dikk ne leen am na benn góor benn sëñ bu nekk ci àll bi rek kooku leen ko ñoom ñoom rek ñoo ko fee mu wéer ñu daal di ko fa yóbbu du ko ba bu si ñaanee gis daal di rocc ci dégg nga secret bu ko doon nekk mu daal di wéer ah góor gi moom rek moom moo ci mën dara te gis léeg-léeg mu daaneel ko ñu ko fa dégg ba mu yàgg daaneel yi jege yoon ñu ne ba nañ ko bàyyi ko kon bu koy ñaan te gis daal di ay pexe mën ko am kon Iblis li mu mën a bàyyi léegi nag di ne naan ko tàmm moom mu aventure la ñemee doon ah man mii mu tëgg ci expérience yi njëkk yëpp nag mais am na waaye jiw ñu mën la moom ku ko wëttu léegi dañ soxla ndax ku ko war tam yàq nga adduna nga ko yàq adduna nga yàq sa àllaxira